asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi du ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb seexlu ñu jaar naa ci moo xaw ma nu mu sant nee na ma jaar ngeen fa jaar naa ci ay daxawu fu mu dëkk nee na ma jaar ngeen fa liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen ndax jële ngeen ko ci alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokku chrétien yi mbokku taalibe yi rawatina képp kuy jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala bay Pape Niala di njiital association Ànd Taxawu Ñu Wéradi te yàlla rek tax di ànd ak jamono bu nekk cas urgent sur le terrain di assistance sociale bu AATGW social di nuyu képp koo xamante ni ami internet nga bu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV tey nag ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy 72 heures distribution des repas pour dem ci terrain bi xeex ak malade mental yi ngir ñu lekk te di ngeen ko gis ci biir vidéo bi ñu togg lu tolloog 80 plats de repas yoo xamante ni ay couscous vermicelle la yoo xamante ni dañ ko booleeg soosu ginaar ngir ñu yóbbul ko suñu mbokk yooyu ak li nga xamante ni moom moo di boisson bu doy ak li nga xamante ni moom moo di ndox ndax xam nañ ni malade mental yi koor wàcc na leen waaye ndax xiif wàcc na leen loolee tax ñuy sonn ci jamono bu nekk distribution repas bii nga xamante ni nag ñu ngi koy def yamul Dakar rek waa Mboro yónnee nañ leen seen dépense ñu di ko def waa Touba Khady Ndiaye fa nekk yónnee nañ ko dépense am mu di ko def waa Thiès Tons As Mbaye fa nekk yónnee nañ ko dépense am mu di ko def Thiaroye kii moo fa nekk Kiné Sow moo fa nekk yónnee nañ ko dépense am ma nga ca di ko def Louga ñoom Mamadou Sow ñoo fa nekk ak ñoom Rama di ko def Mboro ñoom Baye Jibi Mboro ak ñi nga xamante ne ñoom mooy Baye Narkan ña nga fa di ko def te lii bëgguñu mu yam Sénégal dañoo bëgg mu dem fépp ci réewu Afrique yi ngir ñu mën a roy ci jëf ju tedd ji ngir di jox ñi nga xamante ni dañoo am feebaru xel ñuy lekk parce que feebaru xel boo ko xësee am rek mën na laa tàqaleeg lekk ndax boo da ngay dem bay dem ci mbalit di ut loo lekk kon tey ñu ngi ñaan yàlla nañu yàlla defal ñu dem ci bismillahi rahmaani rahim ñibbisi ci alhamdulilahi rabbil alamin te it di leen ci woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci te yàlla tax jox nit mu lekk moo gën a màgg lu bari te bokk na ci jaamu yàlla yi gën a kawe tey nag dina metti ndax dinañ dem ci malade mental yi gën a dangereuse yi nga xamante ni pour ñu lekk rek il faut nga xeex ak ñoom pour ñu lekk il faut nga forcer leen pour ñu lekk waaye danañ wàcce sunu bopp ci seen kanam wan leen ni ñoom ay nit lañ ni ñun ànd ak sunu caméraman bu ñaawul bii di Seydina Aline Ndiambé TV di leen sant di leen gërëm nañu ànd sur le terrain xool cas urgent nan lañ ko fas yéenee dundee tey du yomb ndax ñun ñoo bëgg ñoom ñu regg Ànd Taxawu Ñu Wéradi la solution des malades mentaux jërë ngeen jëf. ndax jële ngeen ko ci mbedd mi faj ko ba mu wér lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj lu dul di ma toroxal ak sànne ka saaga léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dox bu ñuul bii ndax dalay xatal sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal Tawfeex oui mais sa yére yi tilim na de. tilimul de. ah déet waay gaynde. bilaay gaynde. ah gaynde yére yi tilim na de. bilaay tilimul. oui démb reer nga. tubaarkalla. démb reer nga bu baax. yaa ngi dund. wallaahi tey ndekki nga. tubaarkalla. añ nga. tubaarkalla. waaw dañ laa indiloon añ ak boisson ak ndox. mais dinañ fi ñëw sang la changer la yére yi dégg nga. waaw. après yow nangu naa. waaw sa waay ngi fi waaw. waaw sa waay ngi fi kaay toog nee ngaañ. wàccal nee ngaañ waaw.
raxasal ko loxo bi. jaar naa ci ay dafa mu dëkk nee na ma jaar ngeen toogal ba pare. waaw. liggéey bu rëy raxasul ngeen def ci Ibrahima raxasul. ñun ñëpp ñu koy xaar ci yéen waaw nee na nga jox ko mbuus bi rek mu raxasu. toogal. waaw. toogal. lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj raxasul bu baax. lu dul di ma toroxal ak a sànne ka saaga ana sa goro. léegi ah mi ngi si jàmm. teral ma doom daal di waaw. jox xeet di ko sax baax na baax na baax na kay baax na kay baax na jërëjëf sant naa leen. yow fan ngay añee yow fan ngay añee. ni ma dàqal ko ñuul bii dañuy xatal xajul ko baasoon pour après mu naan. ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te bu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dox ko tilim bii dañuy xatal ana ma yee ko. man toog di sonn naa salaamaaleykum. wooro. dugal añ démb añ nga. tey ndekki nga. est-ce que ñaari weer a ngi nii nag bu ma dugal. loolee tax yéen ngeen ci fekk ñu ci mbedd mi tournel nga raxas. ay waaye man def bi namm naa saay bokk wala leen ma dellu ca waaw. waaw mbedd mi bombal. ñu dëkk du kër waaw bombal sa ñaari loxo yi. ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génn yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def fii ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal ay waay man dof bi sonn naa ay waay man dof bi xanaa kay dooni métit bii moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jombi lool yow mi ñëw fii ma nekk nii li la fii salaamaaleykum. bu ko def ma ne lépp lu ñuy jaay su mu lay taxaleeg sa xel sa njëkk teel say loxo. teel say loxo. Aliou kaay jël ni. jaaxle naa lool ñaari feebar a ngi nii dal ma xam naa ni damay faatu te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yentu te faatu woo xoolal melentaan yi. allahu akbar. juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man dama tilim ba choléra ma ne man dox bi ci mbedd bi laa dëkk xool leen nawet baa ngi nii di ñëw koo romb ma ngay defar atuwaasam waaye man dox bi bu ma Paane nekkee ci damal fay oto bi. kenn du ma lijjanti ah. man dox bi sonn naa lool ay waay ku may dimbali te yàlla tax ñun de mene baas bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax ay waay man dox bi soxla naa seen ndimbal sunu malaat la dañ ko fajoon ba mu wër. lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli léeg-léeg sama bopp bi metti lool ma daw dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg ay waay ñun dof yi jaaxle nañ lool bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen ana yoro bi. li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal jëppali moom la ñuy dem di jël salaamaaleykum. léeg-léeg sama bopp bi metti lool naka mu. dem ci hôpital bu ma jublu lépp jàmm. yaa ngi am jàmm. baarikàlla. oui jaajëf añ nga. waaw añ lañ la indil. démb añ nga. démb añoo. yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu waaw da ngay woor. tey da ngaa woor. ndeysaan. ay waay ñun tamit jaaxle nañ lool nee na daa woor. ñu jox la nga ndogoo ko. waaw. da nga koy ndogoo. waaw comme démb añoo kay doo añ rek.
ah ndeysaan waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñook mala yi nga xamante ni tey tàmbali ñu xool yaakaar xewal su ngeen di dundee tàmbali ñu xool ndogu la ndogu tàmbali nañu xool li ma lay waroon a lekk ca bett ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaar ba ngeen yaakaar ci ñoom lekkal ñu xool waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal jëmali boisson baa ngi nii boisson baa ngi nii da ngay lekk ba pare naan boisson lekkal ba suur waxaat ma ci kanam yaa booy dama nekk waaw dinañ la jox nga jënd café ndogu ah pour nga sexal ko raxasul noonu la defal ndox defal ko ndox mu raxasu boobu dañ jox la café ndogu waaw lekkal defal ko kii ndeysaan ah yow koy danga koy ndogo waaw waaw ah ma nga tëj ko ah xaaral dañ lay jox beneen jox beneen palaat boo ndogu dégg nga Fatou dama nga wàccee benn palaat da nga koy ndogo kay waaw damay waa indi beneen noonu la koy ndogo non bii dañ lay jox après ñu indi beneen nga ndogu ah bu bee ñëwee nga ndogoo ko dégg nga lekkee ba pare nga naan boisson dégg nga aywa jëlal waa ànd taxawu ñu wér di liggéeyal ngeen yàlla ci waaye yàlla am ngeen gërmande waxal doxoo yaa ngi sànni ka waaw xaar ñu doon bool dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ma ne alal fii tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa morom boo waaj a jeexal sànni ka bi rek benn li dañuy ko daaw ma ne yow bi ma liggéey ana tey fii ma dal lan la def ci yow bu dee bànneexu àdduna rek yow doo nit te yow bu ma ci sëriñu tariyaa fi bu yóbbu la nga daal di instant yi taw féex xaaral lekkal li ba pare Modou noobul la yow ah voilà xool leen nawet bi ni mu mettee taw bi ni mu baree yooyu ni ñu baree dafal ñaan sëñ bi ku nekk ci yéen boo taw dee bala ngaa tëdd sax waaye ñun rek ñooy taw te tëdd ci nawet bi ba nawet bi jeex xool leen yooyu ni mu baree sama yaram bi yëpp yàqu na waxuma la ay yoo waaye ay yëpp sax dañ may mat di may wane sama njaaxle di may filmé di ma dugal ci internet amiin yaa rabbi yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa waajur xamoon ni li ma dal xanaa xamoon ni sa waajur woowu mucc ci ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca ay waay dimbali leen ma waral leen ma saay mbokk namm naa leen ay waay man dof bi namm naa samay mbokk waral leen ma saay mbokk namm naa leen mbedd mi ñu dëkk du kër li ñu fii daj keneen ku dul ñun mënu koo daj ndax xamuloo lu ñu fii daj ay waay man dof bi namm naa saay mbokk waral ma leen añ ba suur dem sa yoon may ko tuuti rek balaa image bi di génn waaw toogal yow dalal jàmm toogal baal ma bilaay waaw toogal bilaay waaw toogal dama koy denc waaw jox ko toogal ngaañ téléphone toogal ngaañ da ngay tare sa bopp xanaa da ngaa bëgg a tare sa bopp toogal toogal boo docteur balaa mu lay piquer toogal li ñu fii daj keneen ku dul ñun mënu déet koo waay daj ndax xamuloo lu ñu fii daj après ñu jox la beneen ay waay man daf fi namm naa saay mbokk waral ma leen waaw waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma ay waay man daf fi namm naa samay mbokk
ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma bëgg gi ma leen bëgg warul woon tax ngeen abandonné ma Sénégal moo ci gën a ma ragal ni ndox rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee bu fekkoonte ni maa ngi jaamu yàlla ni ma waree tey muur saa bopp kon wallahi gëm naa daggal ko ci ginaar gi jaar ba dugg di ma sonal ba may génn daggal ko ci ginaar gi daggal ko ci ginaar gi ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool li ko indi mooy daggal ko ci man de ginaar dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool ma ni man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indil mooy xanaa yëre yu bon yi ma daan sol ba tax rab bi nab ma xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex ñoom xool boy wal ko iliman bi léeg-léeg juróom-ñaari nit tëddee ma waaw raxasul ba pare téere bi bu ko takkal te du ma ko mën a kalaame ci yoon waaw bul takkal sal xaaral bul takkal téere bi ay waay ñun dëgg lekkal ba pare ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ ba ko digal xanaa fàttalikuwul yombal xiyaam bu ñu taxawee ci teggil kanam téere borom bi bi faxasal nii si téere bi ma ni man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man nii ma dal ba tax su ma romb seexlu ma lan laa def yàlla ba mu yàgg ma ni sax loolu day yàq sama ngëm ndeysaan tawat bii ñu yàlla teg ëllëg yombal xiyaam àjjana la ñu jëm léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dal ana ñoom ban téere bi da nga kaa xalaat lañu fas yéenee am ci ñun téere bi nii la ma xool ne dañ ñuy tax dañ ñuy sànni léegi dollil bee nga soog a jàng toroxal lépp lu dollil bee nga wàccee dañu koy def ay waay man dof bi nam naa saay mbokk am réew muñ bëgg réew ma dox lool ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma yéen amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun dañu leen di xas di leen saaga di leen tufli waaye kenn ci ñoom duñu seexlu ma ni ñun dof yi dañu leen di xas di leen tufli di leen dóor di leen saaga waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali ndimbal koo tane la waaye ku la tane war laa dimbali ma ni amul leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéri di am nañ solution ci ñun jox leen matuwaay jox leen doole ñu ut bala put ci fan ñoom de soxla wuñ yéen seeni alal léegi fii ana ilimaanu jumaay caaro yi fan lañ ko bind fii waaw jëlal benn bi après nga def du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndimbale ñii ñoo yeyoo taxawu waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen di wéet ndax ku wéet ci ñun dana ñëw ànd ak yéen waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen waaw man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen da ngeen xam ni mbedd bi du naqaree dëkkal fee leen ngir xam yàlla moo leen teg tawat bi boo demee dof bi nekk ci koñ waa koñ ci xamuñu ni yàlla moo ko fa wàcce muy aar waaye ku romb ci yow daal di koy aw xeet daal di koy tànn mu nangu muñ ba yàlla rek tax maa ngi man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun ku ngeen gis ci ñun da ngeen ko dimbali ci lu mu ay waay man dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ xam ni xiif moo ko indi foofu man dof bi maa ngi leen di ñaan bu dee heure reer ku ngeen gis seen buntu kër na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër dimbali leen ko bu ngeen ko mën a fat sax wotal leen ko baas bu ko tiim man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu
saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu sangoo seen mbalaan mu diis bu ngeen xëyee sant ku leen neex natt leen seen bopp ci ñun kenn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool yi ñuy def waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen man daf bi jaaxle naa lool ñaari at a ngi nii may war samay mbokk gisuma leen ñaari at a ngi nii samay mbokk jéemu ñu maa wër ku leen laaj ana Modou ñu ni ko def na ma nga ca mbedd ma léeg-léeg ñu ramasse ñu dajale ñu ci camion dugal ñu ci yóbbu ñu ci àll bu sori sànni ñu fa ñii jaar ci àll bi bukki yi lekk leen ñii daal di dellu ci dëkk yi moo tax yéen dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof man dof bi maa ngi leen di ñaan tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko yàlla tuddee nañu tur sunuy baay tuddee nañu tur waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi sànni ñu ca mbedd ma xam ni ñun ay dof lañ dof bi nekk seen biir du lekk du naan saa bu ngeen xëyee yéen ngi koy toroxal dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool ay waay yow mi jëfandikoo yàlla bàyyi ko te yàlla tax nit ki dafa war a am kilifa daal boo xamoon li nekk xale moom sa bopp sa xaaj def la neex ki nekk ci biir kaso bee xam la kaso waa kaso léegi jógal toog sunu yaay est-ce que mën naa jóg toog démb ba léegi maa ngi tëdd moom xamul li ci biir lu fa xew lu lay metti ci yaram yaram bi kay dafa tojati nee nañ moroto la boo toxee yamba ñaari at lañ lay tëj xaajale kay dafa nëpp xasaw waaye wallaay boo toxee yamba ba dafa dox nëpp xasaw billaahi dafa xaajaloo ñaar fukki waaw plaisir at la amu ci yàlla dara am tëj sonn la def dama sonn daal waaw te fatigué ndax jotul tey nga delluwaat ci njaboot gi ah ba tey de mën nañ ko doon de parce que fekkoon nga moo fale da ngay laal doom bi dama xanaa xamoo bari ñi la waaw bari ñi la waaw fan ngay xalaat dem naa fii laay fanaan waa doo fi jànkonteeg ay jafe-jafe duñ ma wari bien sûr yan jafe-jafe nga fi faral di jànkonte beaucoup loo xalaat rek mu ci sax gënuma laa xam mbedd bi waral leen ma samay mbokk waa gars yi duñ la fekk di la jéem a gaañ man dañ laa violé ba kenn mënu maa violé déggoo li ma la wax xanaa àll bi nga fekkoon trahison rek ama gën a xam dimbali ci ay yére yu ñu sol léeg-léeg fii daal dof yi dañ leen a téye parce que dañuy ñëw fekk la yore ay ngànnaay di dóor xale yi te wóoru waaw te wóoru nit moomu boppam nit moomu silibam dem ba amoo plaisir xam nga loo rafetul taat day wokkut tawat la ni yeneen tawat yi lesbienne dafa baax homosexuel dafa baax gisuma kenn ki nit ñi dañuy koy toog comme ça doo yëngal doo def dara parce que sax ñu ngi wax c'est le problème di fi nekk ñu wax ko suñu amee xaalis ñuy jox ñu jàppale suñu bopp jàppale leen nit ki soo ko mun rey da nga koy bàyyi waaw soo ko mun rey da nga koy bàyyi rey ngeen rey ba sànn ba sonn mënu leen ko dara ngeen bàyyi ko moo gën yàlla noppiwul kañ nga gëj a gis say yàgg na ko rek macha allah ndax ñoom say doom xam nañ fan nga nekk jamono bi est-ce que xam nañ est-ce que xàmmee nañ ma ñun daf yi feebaru maa ngi jéem a di nemmeeku ndànk-ndànk nii rek jigéen ñu teg sax waru leen foo tey bu fekkente ne am nga soxla bu jëm ci ñun lan nga bëgg ñu defal ndax ki amee ci biir sax ki ñu la ngeen ñëw di waxtaan ak man fii rek waaw ki amee sida boo waxee mu tontu la ma ne kii sibiru boo waxee moom mu tontu la waaye ñun daf yi boo waxee ñun duñu la tontu moo tax ngeen sànni ñu ca mbedd ma boo demee ci yeneen réew yi doo gis seeni def ci mbedd mi añ nga aña ko ok démb añ nga démb añoo lu tax xanaa kenn indilu la añ démb añ nga tey nga añagul waaw tey nag sa doom yee la indiloon añ dégg nga jox ko añ bi ak boisson bi waaw raxasal ma dajjal la bii nga raxas loxo bi waaw nga mën a lekk si couscous ginaar bi bu baax am dekkal loxo bi ñu raxas ko waaw sama xel
sëf ma ci dooj génne ma sama biir kër maak sama njaboot takkale maak sama famille lu ma gode ci mbedd mi laay fanaane ci yàlla bàyyi waatal sa xel ci yàlla te xam ne ëllëg yamal xiyaam jëf ju baax rek ay tax nga jàll yow mi ma liggéey ba ma toog sa biir kër ut sa njaboot te doo fa xof maa ngi ni torox def la ay mbokk ndax feebaru xel bi ma yàlla teg tax ñu bedd ma génne ma seen biir ma nekk ci mbedd mi di dox yeneen allée yow li lépp yaa ma ko teg maa ngi ni xametuma lu nëbb wala lu fax lu weng wala lu jub yow sama waay lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na lii ma teg ni deli lii metti na feebaru ñu bedd ma feebaru yow nit ku bon ànd ak sëriñ bu bon di jëf ju bon yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan doon tux boon seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci dëj bu ëllëgee dina leen fa tey leen a mëy bàyyi leen ak seen bopp xam ngeen sax li leen fay xaar kon jarul lista xaar bàmmeel buy tàkk bay sa xaar gisuma lu ko fi jar fii ci duniyaa du alal du kër du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar li la ko jaral dakaa jarul ëllëg yombal xiyaam ay doy leen di xaar na lii metti naa lii koy soofi na lii metti naa brother man na nga moytu bépp xeetu sinebar bu la mën a yóbbee bii feebar àndal rek sa xel te not sa bakkan ndax ba génnewul waaye xam na lu bopp attan feebaru xel bul ko ambal di ko lor kii manta wana lor kii warta yore doom ndax àndul ak sa doom ngalaw waay sama waay nang ko xoolee batu yaay rakk wala mag bul ko def yëfu saay saay bul ci jéema teg sa nafsu leen ko teg ni deli lii metti na leen ko def ni deli lii metti na feebaru xel bedd ma metti na feebaru xel ñu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu mu gode ci mbedd mi laay fanaane dañu ma nawtal yóbbu sama xel sëf ma ci doj génne ma sama biir kër tas sama njaboot takkale ma ak sama famille lu mu gode ci mbedd mi laay fanaane sa waay li may doon deli lii metti na deli lii metti na sa problème ban problème nga am jëtu ceew di non moom kay aca bismillah ndax dañoo xam ni feebaru xel feebar la ni yeneen feebar yi Sénégal rek ñoo xam ni ñoo jàpp ni feebaru xel du feebar moo tax képp ku mu dal dañ lay mujj sànni ci mbedd mi yow mi nga xamante ni yaa ma liggéey ba tax ma ñëw ci monde bi ana tey lan la def nga di ma gis may dox ci mbedd mi di soli sagar suba ba jant so damay xëy di dox suba ba jant so du ma xam fan laay yendu fan laay fanaan ma ne loolu ma dal ana lan la def yow mi ma liggéey ma ne yow mi ma liggéey loolu ana lan la def yow salaamaaleykum bonjour ça va tu as mangé tu es faim on va amener à manger donne à manger boisson amener un boisson aussi tu fais froid comment tu t'appelles hein Thérèse
tu t'appelles Thérèse. où. waaw moom lañ fekk. waaw. andi kii. Yaram. borom baax. Baay Faal. Yaram bi naka mu lépp jàmm. waaw léegi moom ñun comme dañoo nekk nii ci mission. lundi dañuy ñëw KRG am na kuy sox tànk bi fii dañ ko war a sang. incha allah jaajëf borom baax jaajëf. te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu ta faatu woo xool leen maa ngi nii juróom-ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man dama tilim ba choléra ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk xool leen nawet baa ngi nii di ñëw koo romb ma ngay defar adduwaasam waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti non wax na dëgg de. man dof bi sonn naa lool ay waay ku may dimbali te yàlla tax ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal jàmm waa jógal jël barkeelu bi. li ñu waroon a barkeelu lekk soog a ci biir tëddaat. kër yi moom la ñuy tegal jàmbalit ma moom la ñuy dem di jëli li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal jàmbalit ma moom la ñuy dem di jëli léeg-léeg sama bopp bi metti lool ma daw dem ci hôpital bu ma jublu ci tëddoon ki ñu romboon say sànq. ñu ne ma koo amul koo àndal fii doo fi dugg ma ne léeg-léeg sama bopp bi metti dooleel boobu daaneel ma yàlla baax na dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu ñu ne ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool bat bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay waay ñun daf yi soxla nañ ndimbal ay waay dimbali leen ñu te yàlla rek tax xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen ndax xanaa déggu leen yàlla nee na ku la yàlla jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk ay waay dimbali leen ñu te yàlla tax xool ma fi ma toll nii am naa 20 fukki at ak ñaar sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenu njaboot waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen te kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool bonjour su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee Stéphanie comment tu vas ma ni su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mën ci dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere ñaari weeru yàlla ngi nii lekku ñu naanuñu non moom xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon waa ànd taxawu ñu wér di liggéeyal
ngeen yàlla ci ñun waaye yàlla am ngeen ngërmande xaalal ci ñi nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu ma ne ana adduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam ma ne yow mi ma liggéey ana tey lii ma dal lan la def ci yow bu dee bànneexu adduna rek yow doo nit nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi mu yóbbu la nga daa di dem mu bindal la nga sëf ma ci benn bërëb may xëy di dox suba ba jant sa duma xam fan laa jublu xool leen nawet bi ni mu mettee taw bi ni mu baree yooyu ni ñu baree kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu waaye ñun rek ñooy tawte dëkk ci nawet bi ba nawet bi jeex xool leen yooyu ni mu baree sama yaram bi yëpp yàqu na waxuma la ay yoo waaye ay yamb sax dañ may mat su may wane sama njaaxle ñu may filmer di ma dugal ci internet bi yow mi ma dugal ci internet bi xanaa gisoo sa wayjur xamoon ni li ma dal xanaa xamoon ni sa wayjur woowu mucc ci ma ni dundu gu sotteegul lu nekk xaj na ca ay waay dimbali leen ma waral leen ma saay mbokk namm naa leen ay waay man def bi namm naa samay mbokk waral leen namm naa leen mbedd mii ñu dëkk du kër li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj ndax xamuloo li ñu fiy daj ay waay man daf bi namm naa say mbokk waral ma leen waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ay waay man daf namm naa samay mbokk ma ne boo demee ñoom dañoo jàpp ni bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma ma ne rab yii nga xam ne moom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee bu fekkoon te ni maa ngi jaamu yàlla ni ma waree tey muur saa bopp kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi ma ni faru rab bii ma am ni muy tëddeeg man ñaaw na lool li ma li ko indi mooy man de dama sàgganoon di sol yëre yu bon lool ma ne man de rab bu bon wii ma amee li ma ko indi mooy yëre yu bon bi ma daan sol ba tax rab bi nab ma xool ma toll naa ko war a dugal ci kër waaye nit ñi dañuy dox sa heure bu leen neex ñoom xooluñu xale la wala mag laa léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon ay waaye ñun dog yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër ma ni léeg-léeg nit ñëw jël sama tànk bi dagg ko ngir sëriñ bëgg ko digal xanaa fàttalikuwul yomal xiyaam bu ñu taxawee ca kanam borom bi ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma lan laa def yàlla ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm tawat bii ñu yàlla teg ëllëg yomal xiyaam àjjana la ñu jëm léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun ma xool ne dañ ñuy tax dañ ñuy sànni dañ ñuy toroxal lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def ay waay man dof bi namm naa saay mbokk am réew muñ bëgg réew ma dox lool ma ni boo fa demee doo gis seeni dof ca mbedd ma yéen amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun dañu leen di xas di leen saaga di leen tufli waaye kenn ci ñoom duñu seexlu ma ni ñun dof yi dañu leen di xas di leen tufli di leen dóor di leen saaga waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali ndimbal koo tane la
waaye ku la tane war laa dimbali ma ni amul leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéri di am nañ solution ci ñun jox leen matuwaay jox leen doole ñu ut bërëb buñ ñu fat ñoom de soxla wuñ yéen seeni alal li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal dañu sangaka toppatoo suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw ma ni ñii kay ñoo yayoo ndippale ñii ñoo yayoo taxawu waaye xam naa ni seen liggéey bii dooleel ci wet ndax ku wet ci ñun dana ñëw ànd ak yéen waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen man Dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi te ngeen xam ni mbedd mi du kër lu ñu naqaree dëkkal téye leen ngir xam ni yàlla moo leen teg tawat bi boo demee Dof bi nekk ci koñ bi waa koñ bi xamuñu ni yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni mu nangu muñ te yàlla rek tax maa ngi man Dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku gis kenn ci ñun ku ngeen gis ci ñun na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki ay waay man Dof bi maa ngi leen di ñaan kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ xam ni xiif moo ko indi foofu man Dof bi maa ngi leen di ñaan yëmbal benn barak dugg ci gox-goxaanu Ndakaaru yi wëri malade mental yi fépp fu malade mental nekk ci goxu Sénégal yi rek tey dugg nañ fa ànd ak waa cas urgent ngir def distribution repas ñu ngi teere fii nag ci place de l'Indépendance fii la ñu mujjee joxe barkeelu yi fii la lépp matee waaw ñun ñi nga xamante ne ñoo wàccoon ci terrain bi di ko def nag am na luñ ci jàngee yaakaar naa ne tamit sénégalais yi jàkkaarloog vidéo bi di gis association en tax ñu wéré di cas urgent li muy liggéey ci terrain bi distribution repas yaakaar naa ñoom am na luñ ci jàngee waaw di ci sant yàlla bu baax a baax ndax daaw ci heure bi defoon nañ ko kon ren bu ñu ko suñu borom baaxalaatee may ñu fekkee ko ba defaat ko dañuy sant yàlla bu baax a baax rek waaw di gërëm membres yi association bi ak ñi nga xamante ne teewoon nañ tey sur le terrain ak képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre association en tax ñu wéré di ko jàppale ci liggéey bi muy liggéey ci terrain bi ba lépp mën a yemb ñi ngi jaajëfal ñëpp te lépp lu ci waay def tey rek bu subaa yàlla na nga mën lu ko raw waaw di am mbégte nag Aliou bu baax a baax ci liggéey bi ni muy doxee ndax lu tax mbégte mi mooy dimbalim sa morom jàmboo tane dafa am solo kon tey suñu borom bu ñu mayee wér-gu-yaram may ñu xel may ñu doole kattanal ñu ba ñu wàcc ci terrain bi di ko jaamu ci jaamam ñi dañ koy sant yàlla di ci am mbégte mu rëy di wax ne saa su nekk rek liggéey bi ñu ngi ciy jàng saa su nekk ñu ngi ciy gis luñ ci gisutoon di ci xam luñ ci xamutoon di ci yëg luñ ci yëgutoon ndax liggéey bi yàlla la liggéey bi yàlla la jëmm yi ngay dajal ci terrain bi di leen jox barkeelu wala ngay yeesal seen jëmm ñoom it gis nga ko amaana am nañ cër ci yàlla te gis nga ko moo waral maanaam saa su nekk rek ñu ciy yëg luñ ci yëgutoon di ci gis luñ ci yëgutoon di ci xam luñ ci xamutoon kon ñi ngi sant yàlla di ko ñaan saa su nekk rek ñu koy fekkee di ko mën di ko teewee di ko defal jaamu yàlla ñi nga xamante ne soxla nañ ko nekk ci mbedd mi di tumuranke waaw di jaajëfal ñëpp seen Aliou. aleykum wa rahmatullah mbokk internet yi di ñu suivre si En Taxawu ñu Wéradi TV ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen wax nekk waa roy leen jëf ji comme d'habitude ñu ngi woon fii ci terrain bi depuis ci bëccëg ba léegi di joxe jaamu yàlla yi ñu barkeelu voilà. waaw Baye Aliou dañ leen di soññu di leen woo ñoom ñëpp fu waay mën a ne muy ci biir Sénégal muy ci diaspora bi ñu roy leen jëf ji lu waay am te yàlla tax ndax ñun ni ko Baye Pape di waxee rek lantinoor lañ duñ cee diw suñu ko joxee ci fii lañ koy def ñëpp gis nañ jëf ji nu mu rafetee depuis ci suba ba léegi ñu woox nekk ci biti di taxawu suñu mbokk malade mentaux yi ak ñeneen ñi nga xamante ne société bi da leen abandonné ñuy woo ñëpp pour ñu participer incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu waa Sénégal di nuyu sunu ami internet yi di nuyu képp ki nga xamante ne nii mi ngi ñuy teewlu di ñu suivre di ñu seetaan ci réseaux sociaux yi di leen wax ni niñ ko daan defee rek noonu lañ koy defee
jamono bu nekk ñuy togg ay barkeelu di ko jox jaamu yàlla yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ko soxla ñi nga xamante ne nii ñoo ko yitewoo mooy ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci mbedd mi ñu beddi leen fàtte leen ñuy fanaan ci mbedd mi di lekk ci mbalit mi ñu togg suñuy barkeelu ci weeru koor bi ñëpp xam nañ ñu weeru koor kenn du togg añ reer la ñuy togg ak ndogu te ñoom ñu yaakaaroon ci mbalit yi restaurant yi di desal ñuy këpp ci mbalit yi ñu yaakaar ci loolu di ci dund ba weeru koor ñëw kenn toggatul bëccëg dinañ jaaxle comme nañ ko defee woon weeru koor yi jàll rek noonu lañ koy defee jóg ci terrain bi dimbali jaamu yàlla yi fekk leen fi ñu nekk jox leen ñu lekk ku ci débordé ñu toppatoo la jox la nga barkeelu en même temps ñu ngi ko tasaare fépp Thiès ñi ngi koy def Kaolack ñi ngi koy def Louga ñi ngi koy def di ko def ci yeneen i gox kon lépp rek ñi ngi woo sénégalais yi di woo julliti di woo jaamu yàlla yi ci jaamu yàlla bu kawe bii di leen tàllalaat loxo di leen wax ni nag ñun kenn duñu dimbali nañ dimbali ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ci mbedd mi ni ko sunu président di waxee rek ñun ay lantinoor lañ lu ñëw ngir ñi nekk ci mbedd mi ñoom lañ koy def te yàlla rek tax ndax loolu moo ñu tax a jóg ci loolu la ñu opteewu looloo tax ñu bàyyi sunu lépp suba ba léegi ñu ngi ci terrain bi di distribuer ay repas alhamdulilahi rabil alamin repas yi jeex na malade mental yu bëri tey jox nañ leen ñu barkeelu jox nañ leen ñu naan jox leen boisson kon dañ ciy sant yàlla rek di ci woo jaamu yàlla yi di leen wax ni ñëw leen ñu jaamu yàlla ñëw leen ñu jaamu yàlla wasalaam. alhamdulilahi rabbil alamin dellu di santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo nu kattanal jox ñu xel jox ñu doole ba tax ñu mën a liggéey bi tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di sant bu baax soxna yi nga xamante ni saa bu nu wootee ci togg barkelu yi rek lépp lu nu jàppoon ñu bàyyi ko muy soxna Ummi Kalsom Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Ndey Diop ñoom ñaar ñëpp nekk soxna ci sama rakk Mansour Niang ñu gën ko xam ci Sëwru Fall di sant bu baax sama ñaari soxna yu tedd yi ki nga xamante ni mooy Maymuna Baaji ak ki nga xamante ni moom moo di Njéeme Cissé di sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Asta Mbay wax dëgg yàlla ñu jàpp ci ba lépp rafet di sant sunu waa kër yëpp yi nga xamante ni bu ñu waree toggal malade mental yi rek dañuy fanaanoo togg gi nekk ci ba bët sët loolu amuñu seen fay moo tax dañuy jël cant geeg ngërëm gi gërëm leen ginnaaw bu ñu santee ñooñu ba noppi daan ñuy sant ki nga xamante ni mooy Baye Paté Souma ak Baye Wuri Ba soxna Adama Sène Serigne Fallou wax dëgg yàlla ak ki nga xamante ni moom moo di sunu caméraman bu rafet bii di ki nga xam ne mooy Seydina Aline Njambe TV bu doxee rek ngeen gis rasaya daal di jaayu mu leer na ni kii bopp bi xam-xam ak yërmande dong nga ci nekk di sant nag ñi nga xamante ni saa bu ñu wootee ci liggéeyal yàlla lépp lu nu jàppoon ñu bàyyi ko làmb seeni poos tey joxe ngir ñu yokku di ko def te yàlla rek tax di ko def bugguñu ku leen tudd bugguñu sax ku leen wane bugguñu sax ku laal ci seeni jëf dara loolu rek moom moo di jëfal yàlla te yàlla tax tey nag distribution bi rafet na lool ndax li nga xamante ni moom moo di 80 plats repas moom lañ toggal malade mental yi di ko sante yàlla suñ borom bu wér di wax ni xeex nañoo ak malade yi forcé nañ leen sexal nañ leen ñu lekk def nañ li nga xamante ni moom moo war sunu digganteeg ñoom lii lépp am njàngale la boo xamante ni bu nu ko defee képp kuy doomu aadama soo gisee ni association bi di def war ngaa mën a def noonu te xam ni ñii nga xamante ni ñoo am feebaru xel jaruñoo ragal li war ci ñoom rek mooy am ci ñoom yërmande soo leen ñemewul a jox lekk sax demal ba ci seen wet nga jox leen ko ndax boo leen wanee ginnaaw dinañ ko jël loolee tax ñuy sant bu baax a baax AATGW social di sant képp koo xamante ni ami internet nga bu association an taxawu ñu wéradi di sant bu baax a baax waa Greensboro wax dëgg yàlla dañ ciy jàpp di sant bu baax a baax ñoom soxna Bintu Diouf nekk ca bitim réew di ci jàpp ak képp koo xamante ne sunu borom tàggat na nga yëkkati saw ñaq yëkkati ko jaayante koog yàlla ci 72 heures bi nga xamante ni première 24 heures bi mooy distribution des repas deuxième bi mooy distribution des ravitaillements troisième bi mooy tamit distribution des repas la kon ñoo ngi sant bu baax tey gërëm tey wàcce kàddu yi fii di wax ni bu leen tàyyi bu leen bàyyi jàpp leen tëw bàyyi liggéey bi yàlla amul sonn amul noppalu amul dara ndax noppalu bàmmeel rek doy na ci yomal xiyaam rek doy na ci ajjana rek doy na ci te ku bëgg ajjana nag foog nga nangoo sonn ci àdduna loolooy tax ñuy sonal suñu bopp ci dimbali jaami yàlla yi te jëmmi yàlla rek tax di wax ni ñëw leen ñu ànd liggéeyal yàlla képp koo xamante ni bëgg nga cee tàbbal saw ñaq te jaamoo ko yàlla te jëmmi yàlla tax mën nga koo yónnee ci numéro boobee di
77 190 77 67 mi ngi ci turu Cheikh Niang am na Wave am na MoneyGram am na Western Union am na Ria am na bépp transfert buy ñëw Sénégal ba mu des Wari képp koo xamante ni daal bëgg ngaa jaamu yàlla këllug yàlla gaa ngi nii kaa leen def ci seen ñaq ngir ëllëg yomal xiyaam suñu borom taajal ñu añi àjjanay firdawsi jërë ngeen jëf